place ngi ni maak sama doom man bi ma koy yëg boobu xaw naa guddi man minuit mars la ma fekk waaye mënu maa fexe ba yegsi ma yem fële ci buntu banque ba lakk gi métti na lool métti na ndax man dama war na dem Porokhane jënd samay bagage dama koo jënd tey suba sama lakk gi foo takk rek métti na sax méttiwut ndax ña waa bis bi bon sañan ñoom dinañ am lii waaye ñun lii nu am póot la dañuy ñaan sëñ Mountakha mu jàpp mu gis na bu baax ci place may nu marché Ocass ñu jaay fi ndax si lañ yor suñu njaboot ci la ñuy tedd Mbàkke Balla nanu jàppale ngir yàlla jëmi sëñ Fallu jàppale ñu toog ci marché Ocass jaay lu nu ñàkkan dinañ ko am ndax moom rek la nam lu nu am lu nu ñàkkan rek dinañ ko am ndax Touba ku fi nekk ñàkkoo dara man maa ngi jaay yére bébé sama doom di jaay ay complet ak ay jiin ak yooyu man yére xale laa daan jaay ak naat yi nu ñaw ak yëpp man dama daan yor parasol di ko takk ba mu fees sama gaal ñu ne ci biir gaal gi maa ko moom sama doom moom gaal gu mag gi waaye génnewun dara marché moom nit ñee ko xatal ndax ku nekk ku jóg sa ngay dem sa place ku jóg moom da ngay wallu dem sa place moo tax doo mën a jàll loolu la waaye bu sañan bu sàppor ñëwee day dugg waaye nag gonay jàmbaar na yor na seeni ndox di tuur sotti nan ba sonn waaye lii la yàlla dogal lu yàlla dogal mënoo ci dara bu leen neexee bu ngeen defaree place yu toll beneen place fu ngeen nu teg ñun toog fa ñeen nekk marché Ocass di liggéey di tedd loolu bañunu ko liggéey tedd ci kaw tali bii marché bii bañunu ko su ngeen nuy tëlee place di dugalaat sunuy bagage fexewaat bagage def ko ci biir jaay dawal yàlla ak Sëñ Fallu ak seexante te du teelu dawal dinañ ko am ñun bañunu ko nan defar marché bi ba mu baax ku ne ñu jox ko sa place ku ne sa place nekkoon nga jox ko place sama toog fa bañunu ko de ndax lépp ci ndimbal la Sëñ Mountakha nag am na yërmande Balla ak maaram na koy laaj ñaan rek mu yàgg ndax lépp moom buñ toogee ci place yi ba mel nii Sëñ Mountakha rek lañ gërëm ndax bu doon moom ba tey dem na ndax ay jigéen rek ak i góor a xale yu ndaw wasalaam. waaw lakkale naa kay. man de ma ko yëgee damaa am yoon wi ñëw bi ma ñëwee ba ci buntu marché bi mënumaa dugg ma dëpp dem toog jàpp ci yàlla nga xam ne lépp suñ borom ndax moom mi nu bind bu ko neexal sax mu jëlee nu te lii ñun dañ koy defal cant rek sant nag yàlla sant yonent bi sant Serigne Touba sant sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér nga xam ne lii ñun suñ borom ndax bu ko neexal nu tëdd na laa ci tëdd taalal ji nun noo ko liggéey du xaalisu procès du xaalisu banque noo ko liggéey jamono sëñ Abdou Lahad ba tey nekk fi di liggéey kon suñ borom bu indee lii rek dañuy sant te ñetti lakk am na te mosuñu cee bokk kon sant na yàlla baax sant yonent bi sant Serigne Touba man ay sër laa doon jaay ak i darab ak i néew sax lépp a lakk ba jeex man de wax dëgg darab yi dama mat na téeméeri darab sër yi nag moom ak soxna batóor yi ak néew set yi moom xaw ma nu mu toll xanaa soxna batóor yi moom ñaari mbuus yu mag la sër yi itam noonu néew set yi nag moom xaw ma nu mu toll dëgg yàlla ak sama doom ju jigéen ji yoroon moom itam ay bagaasam di ko ci fat ak ku ñuy wax ceekka di def ay dawal ak i sër di ko fi fat loolu yooyu itam dafa lakk ak sama benn rakk bu yoroon benn paña bu mag bu diis ngeganaay moom it dafa lakk waaye lépp ak cant la rek ak cant rek sant rek. lan nga mën a xaar ci état pour bu leen doon jàppale ak yooyu. xanaa bu nu mënee jàppale rek baax na su nu mënta jàppale dina ko toog nag sëñ Touba waaw jàpp ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba nga xam ne lépp yàlla ndax su ko neexal duñ xëy si fi wala fii nu toog suñu borom dana fii moom man sant nañu yàlla bu baax jërëjëf. maa ngi lay delloo siyaar bi soxna Fat Dieng Hizbut Tarqiyyah lakk ko metti sax ñetti balaa ci lakkale ñetti gaal laa ci lakkale waaw. mën nañu xam kañ nga ko yëg ak bu nga ko yëgee nu nga def. li ma ko yëg de tëdd naa ba pare ñu woo ma téléphone ne ma sama góor a woo ma ne ma seen place yi lakk na nee nañ chauffeur bi ma nee na daal di jël oto indi ma waaye ma ni kër xam naa ne dugg moom sonal sa bopp la ndax mënuñoo dugg ma yem fee bu ma jullee suba laay door a ñëw man maa jiite fii marché waa Touba ca kanam maa leen jiite mboolem ñu ne fi gone yu góor yi ak yu jigéen yi dañuy rag Touba ca kanam karna laa yor bëccëg ñaar fukk lañ ma koy jox ñuy liggéey ma jiite leen ci marché bi jiite leen ca xet jumaa ji samedi bu na Touba ca kanam ñuy liggéey te sëñ Touba tax rek lii nag metti na mettiwut ndax sëñ Touba gis na lépp te moo nu ko joxoon te fa mu jógee woon jeexu fa noo ngi ñaan yàlla dem Porokhane dee si liggéey atal sëñ Touba liggéey suñu bopp tey sàkku nag lu nu waaye mën a dimbalee nga dimbalee nu ndax metti na bu yàgg sëñ Mountakha nag gis na lépp ndax ñam fi daloon daaw
yëgatuñ ko kon nag noo ngi sàkku ñu na xam ne métti bi day jeex noo ngi sant bu baax a baax te xanaa lii dogal suñu borom la waaye doomu aadama tig ko kenn waaw ñi fi nekk nag di gone yi ndaw yi fi liggéey man miy laaj fu ñu toll bu dee ñaar fukk lañ am sax dañ ma ko jox léegi duñ passé ñu muy xale yu góor yi toog di jigéen ñi toog maa ngi sàkku nag fa néew nu del fa ba liggéey ta sëñ Tuubaa maa ngi koy ñaan waaw noo ngi ñaan a màggali Porokhane lii du mu tee dem dañuy màggali Porokhane di ko liggéey sëñ Tuubaa métti yi nag li ko métti Kazu Rajab lay sunu Kazu Rajab noonu xam màggal Tuubaa doon ci jaay Kazu Rajab rek lañ di mën a jaay ñu liggéey suñu bagage nag di ko liggéey Kazu Rajab lii la suñu borom dogal nag waaye nag méttiwul ndax lépp la ñu amaat fa mu jógee woon jeexu fa ñu ne Issa amatul noo jàppale wax dëgg yàlla waaye koy nuyoo suñu doole tey jàpp rek jàppale wuñu bu ñu jàppalee nu jël nag waaye jàppale wuñu sëñ Touba moom dana nu jàppale sëñ Mudu sëñ bi ñu Muntaxa bàyyi wuñu ku ko am ñàkkoo dara ku am sëñ Muntaxa ñàkkoo dara waaw ñun daal noo ngi ñaan yàlla bu na gën a déwénee rek ñu kii ko nag place yi nag moom li ko def moom nañ ñu ko defaral man ànd naa ci defar gi am marché nit da cay mën a dugg defar fa dara waaye bu ambulance di këru mën a dugg bu leen di këru mën a dugg loolu mooy di métti di moom nañ ñu defaral marché bi dafa koy place bu ndee fay bu ndee liggéey man loolu laa bëgg man waaw loolu laa bëgg sant naa ñëpp nag ndax yéen ñi ñëpp yërëm moo leen tax a jóg waaw yërmaana ji nag métti na ci jullit yëpp waaye nag méttu ci ñun ñi ngeen yërëm ñun ndax da ngeen nu koo yenul yéen waaw jërëjëf. waaw mbokk yi lakk la waaw xew-xew yi ma ko yëg booy ay boori ay 22 heures yooyu ci laa ko yëg waaye nag boobu xam nga comme man fi ne woon daa xaw sori daanaka ci information yi kii laa ko yëgee rek ma xëy laa ñëw fekk affaire bi demee nii man ay montre laa daan jaay fii waaw ay montre laa daan jaay fii waaw dafa tàkk ba jeex tàkk waaw parce que xam nga man sama bagage déwul lu ma mën a xayma ci comme nii ndax dafa loolu xam ne man jënd lii moo xëyee rek lu ma liggéey bu ngoon ci dem ma ñëw tegaat jënd dolliwaat ci jënd sama dépense dem ñibbi su laa daan def wax dëgg yàlla de ñun de man ci ñun comme en tant que julit doo mën a wax ne tant di nangam moo lakk waaye li ñuy jàpp rek mooy tool suñu borom mooy ñëw rek boo xëyee ne bu xasee ba ñëw ab julit day nangu xam ne dogal bi yàlla la waaye boo waxee ne benn jëmm la wala benn affaire la da ngay xaw a kii parce que yow comme moom naam loo xaayante fi doon dañuy laam-laamee doo mën a wax dara daal parce que li des daal mooy sant yàlla te xam ne yàlla moom dara jeexu fi waaw comme ñun ñi fi nekk ba ay sénégalais lañ te adduna moom dañuy wax ne ku ne war di liggéey tey liggéey bokk na ci jaamu yàlla tey bokk na ci yokk am koomu réew ñun ay góor lañu ci liggéey rek lañu war a def fii aw góor ki jigéen ñëpp ñoo fi nekkoon te li ñu doon jublu mooy koom-koomu réew mi gën a yokku moo taxoon ñu gën di góorgóorlu ak loo xamante ne daan tax ñu daan suñu doole ndax ab julli war naa am fu mu sukkandiku donte gannaaw bi nga nekkee murit boole ci ndax murit ab taalibe moom liggéey rek la ndax Sëñ Tuubaa loolu la woote ci dëkk bi waaw loolu daal lan lañ moom mooy suñ mbir moom waaw état de moom xam nga moom jamono ji ne war naa lu bàyyi xel ay doomam te nga xam te ne maanaam ñun réew mi lu ko dox rek lañu bëgg ndax mooy suñu mission ci jamono ji nekk te it état bëggoon nañ mu dañu bàyyi xel ndax jamono ji ne néew doole yaa ngi ci dañuy baax boo xoolee fi naa marché bi ñu fi nekk ay néew doole lañu te it bëgguñu suru rek muñu ko yóbbee bëgguñu sàcc bëgguñu def lu neexul yàlla daal te it état yaakaar na loolu war na ko bëgg moo tax war nañoo ñaan dimbali ñu daal ci bépp fànn bu mën doon waaw ñu ngi koy sàkk ci moom daal waaw gannaaw bu yàlla weesoo waaw ci barke Sëñ Tuubaa waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax nag te ñaan sa xalif général ku murid yàgg fi lool daal na wér te it xam ne yërmandeem weesu na ci fu mu mën doon foo mën a xalaat waaw bi yërmandeem weesu na lépp daal ñu ngi koy sàkk itam ndimbal ci moom ci lépp loo xamante ni ñu ko dimbali waaw te xam ne ay taalibe moom daal ay taalibe rek léegi la ñu fas yéene liggéey ñu Sëñ Tuubaa rek na ak suñu waaw wala moom la ñu def yàlla moo dogale nii bu sant yàlla lool yàlla mënu ñàkk xañ lii mën na noo may lu ëpp lii kon nag dañu nangu ab dogal rek xëy na am na lum lu fa xal xëy na yàlla mën na noo indi lu dàq lii di sant ñii di sant dëkkandoo yi di sant xale yi góor yi ñu dendal yépp nag di sant ñoom seexu naa xale yi yépp rek kulim ju moo di jaxum ba ndax ñoo ci jàpp nun ay jigéen lañ ñun ñoo nu jàppale bu baax a baax di ñu jàppale ci saayir di ñu jàppale ci baati buñ fi nekkee ñu suñ place yi buñ fi nekku ñu suñ place yi biñ lakk gi am nun nekkunu fi man maa ngi dëkk fii moom mi ma nga dëkk ba Mbàkke waaye kenn nekku fi te ñun ñoo defar lépp yàlla moo dogal lii waaye kon danañ fi fekkaat suñuy bagage te mënoon gën lépp ñun man doon naa jaay borode doon naa jaay gold doon naa jaay wax jasneer yu bari daal jaayuñ jigéen ba tubaarakàlla mën nga laaj kii moom itam mu wax tax ñoo bokk place dara génnul place baa ngi nga jàkkaarloo dara génnul loolu suñu xel ci yàlla suñu borom ndax yàlla kat bu naree indi ab balaa léeg-léeg dafa am lu mu koy fege mooy lu mel nii da cee bokk xeet yu mel nii daa bokk ci liy fekk balaa ndax yàlla bu
buy fekk balaa da koy fekk ci njaboot wala mu fekk ko ci alal wala mu fekk ko ci maanaam taw wala am ngelaw wala ak lakk lii da bokk ci liy fekk balaa moo tax ñuy sant yàlla bu baax a baax a baax di wax mboolem ñi nga xam ne yàqule nañ ci marché bi muy xale yi nga xam ne dañ doon daan seen doole doon ay ñoo xam ne ni ku ci nekk responsable nga ci réew mi yor njaboot di daan doole te amul fenn foo ko yaakaar fu dul ci fii nga ko yaakaare li leen yàlla teg muy ab teew tiis nañ ko sant yàlla ndax am na seen morom yu baree bare des nañ ci àll bi ci gaal gi ñii ci géej gi kenn gisatu leen kon nag bu leen yàlla tegee nattu mel nii rek nañ ko sant yàlla li ma ciy wax doon li wax na mooy maanaam mairie Touba moo war a jël responsabilité ci marché bi maire Touba mooy Abdou Lahad Ka ak mairie Touba ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi maanaam yu mel nii dafa ñëw ñaari yoon ñëwati fi dal nañu fi dalati fi te loolu maire bi daf ci am responsabilité première part de responsabilité bi ci gën a am maire Abdou Lahad Ka moo ko am responsable bi ñu ci am mooy dëkk marché bi su benn place tàkkee balaa mat 30 minutes sapeur pompier war na mën a taxaw yegg si ci place boobu sapeur pompier war na mën a taxaw yegg si ci place ba fay ko balaa moo lakk yeneen place ndax lakk moom benn place la tàmbalee lakk gi fenn la tàmbalee law ba lakk lii lépp kon nag maire bi am na ci responsabilité ndax sapeur pompier ñëw na amul fu mu jaar da genn ñax gu tooy lakk na lakkaale ñax gu wow benn place buy tàkk mënoon nañoo fexe ba sapeur pompier yegg si fi fay place ba mu bañ a yegg si yeneen place loolu kon pas de responsabilité maire Abdou Lahad Ka la ndax ab dëkk nag bu ñu la ko dénkee maanaam lépp lu fa baax dañ naan yow yaa ko def yàlla jàppale la nga def ko waaye loolu oo xam ne yaa ko war a def te defoo ko dem responsabilité première responsabilité maire Abdou Lahad Ka ñi nga xam ne budget bi ñu leen jox pour ñu saytoo ko dëkk bi dañ ko war a saytoo li ci gën a am solo mooy saytoo ko marché bi mooy lan fexeel ba yoon wi oto mën fay jaar oto mën na mën a jaar fii loolu mooy dëgg ndax benn place lakkoon na fi lakk gu metti ñu coow ñetti fan ñu bàyyi ko mu jeex te dañoo waxoon ne danañ jël ay mesures ci lakk googa ana mesures yi ñu ci jëluñ ci benn mesure mu lakkaat fi ñu ne danañ jël ay mesures jëluñ ci benn mesure mu dikk defaat ko tey loolu nag ba kañ dafa war a jeex ndax ab maire suñu la ko joxee sëñ bi lay liggéeyloo waaye dafa laa liggéeyloo ci askan wi dafa laa liggéeyloo ci peuple bi ñu am jàmm am sécurité li nga xam ne xaalis bi ñu lay fayee di ko joxe waa maire bi muy doon budget boo xam ne budget ci lay jóge ci contribuable askan wi ñu jox la ko pour nga liggéey askan wi tax waaye waxuñ la nga jël budget bi maanaam fi nga xam ne askan wi soxla nañ ko fa buñ ko soxlaa duñ ko gis loolu mooy Abdou Lahad Ka mooy premier responsable ci lii man moom laay wax ginnaaw bu yàlla wéyee mooy responsable ana maire bi loolu yëpp maire bi ana lu muy jariñ na jël ay agent teg leen ci marché bi képp ku samp ci biir ci kaw tali bi ku fi samp ab cantine ñu ne na jóg loolu mooy dëgg agent yi ñu yor mu leen fayee weer wu jot lu mat fukki agent nekk fii chaque fin de mois ñu fay leen ku teg taabal foo ko war ku teg taabal wala ab cantine nga teg ko ci kaw tali bi ñu ne na fi jóg loolu mooy dëgg te it ñi nga xam ne ni ñoo nekk fii ay commerçant man danaa leen am lu ma leen wax tuuti mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne bu lakk bi fayee fa lañ ko war a fayee ñoom nañ jël seen responsabilité bañ fee teg ay cantine nañ fi bañ teg ay cantine buñ fi dugal ay cantine oto bu place lakkee oto sapeur pompier dina mën a yegg si fay ko waaye ab place rue publique nga tëj ko ba nga xam ne nii yàlla tere bu fi catastrophe amoon tey bëccëg ñu bëri dinañ dee lii bu doon bëccëg ñu bëri mën nañ fee dee loolu nag nañ ci jóg jël ci ay mesures yoo xam ne dañ koy respecté ba pare mu am suivi duñ ko tàmbali rek bàyyi ko dafiy teg ay agents yoo xam ne fii ci yoon wi képp ku teg taabal wala ka teg cantine ci kaw tali bi ñëwal na fi jóg buñ ko defee incha allah taala saafara dina am dina leen masawu nag yi fi yàqule ndax yàlla moom bu la xañee dara rek am na lu mu la dencal ginnaaw bakkan desu ci nañ sant yàlla bu baax ndax lu métti lu ne yàlla nëbb na lu gën a métti loolu lépp lu la yàlla teg ci aw naqar ak nattal yàlla denc na loo xam ne moo gën a métti fop te tegula ko nga muñe ko loolu sant ko loolu di leen ñaanal yàlla na leen yàlla wutal leneen te it ñu jàppale leen ndaw ñi nañ leen jàppale ñu am fu ñu liggéeyee loolu mooy dëgg ndaw li nañ leen jàppale ñu am fu ñu liggéeyee ndaw loo xam ne daf rus naa sàcc rus naa njaaloo rus naa mooy yàlla te bëgg naa yor ak njabootam kooku daa war a liggéey nañ leen wutal solution ñu liggéey li mooy dëgg dëkk bu toll ni Touba Mbacké amul benn usine bu fi nekk boo xam ne def nañ ko fi pour ndaw ñu liggéey fii loolu c'est pas normal ndaw ñi fi nekk ñëpp dawal sareet lañ yaakaar sareetu mbaam wala sareetu fas ku jàng ba yor say diplôme da ngay taxawaalu ñi jàng alxuraan ba mokkal jàng téere Sëriñ Tuubaa yëpp war a liggéey daan seen doole amuñ fu ñu liggéeyee loolu jaaduwul ci Touba Mbacké li mooy dëgg état bi na jël ay mesures pour ndaw ñi nekk Touba am fu ñu liggéeyee bu ko mënu def mu fexe jàppale ñi nga xam ne ni ay borom doole lañ
ñu jàppale la ñu ubbi ay usine ndaw ñu dem liggéeyi as gor day liggéey as gor day jaamu yàlla lii ñu def nii lépp ñàkk pexe tax liñ dajaloo fii def fi ay taabal di kaaja kenn ku ne boo xëyee 500 boo yóbbu si kar sax amoo ko ñàkk pexe la te mënoo agressé mënoo sàcc ñi am dem ba amatuñu lu ñu def sax dugg jël nañ seen responsable dugg ci gaal yi ñi ci des nañ ci gaal yi dee ci gaal yi ndaw ñi dañoo sonn kilifa yi dëkk bi nañ leen jàppale ndaw ñi ndax ñoom lañ yaakaar ndaw ñi ñoom lañ yaakaar sëñ Tuubaa lañ daw wut si fii ci dëkk bi sëñ Tuubaa lañ fi wut si kenn ku ci nekk bàyyi nga sa dëkku maam bàyyi sa dëkku bàyyi ñëw fii ngir yërmande ak liggéey loo jaamoo yàlla te bu ñu wootee ci màggal gi ñoo ciy man bu ñu wootee ci màggal gi ñoo ciy man bu ñu wootee ci cant yi ñoo ciy man kon nag nañ leen jàppale Ibrahima Gueye Nay Leer maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy in yansurkum allahu fala xaaliba lakum wa in yaxsurkum fa man allazi yansurukum min ba'dihi yàlla nañu yàlla dimbale te bu ñu lor yàlla nañu yàlla dimbale te bu ñu lor yàlla na fi gëj waaye nag yàlla bay sa tool li tax bu mu am fi nañ ko wax muy Abdoulaye Kane jël ay responsabilité ci marché Ocass bu Touba na ci jël ay responsabilité jërë ngeen jëf